de suivre montage comité du fof mais damay encourager responsable parcelle yep ñu taxaw ci lool parce que suñu kilifa loolu lañu sante lañu monté comité yi jaay carte def ko nak ci loyauté ci engagement baña ragal dara ndax nak événement yi xew gis nañ ko te dara waralu ko ludul amulo deug bëgg di xokatalaté di intimider ñun nak ko xamanteni ci opposition nga nek mënu do ñoo intimider ñun ñi nga xam na ñoo yor pouvoir bi daf ñuy neex rek ñu sétal la ci lool waye terrain bo wot mën nañ la ci fekk ci te mën nañ la sax waye dañuy ay républicains nek ay démocrates président de la république suñu leader son excellence Macky Sall le grand homme d'état am parcours bo xamné parcours bu exceptionnel responsabilité yépp daf ka occuper rampé ba yex fi mu yex doga nek président de la république ko xamné mënulo musulo jité fukki nit ñun ñu jël suñu rew dina ko denk xalañu dañ ko ñu denk la commune yagu mënulo fa liggéey dara dugg na fa dugga fa lima fa gis ma ka xam kon nak ñun président Macky Sall lañu tan amuñu plan président Macky Sall point de A à Z ne ñëpp takku liggéeyal ko ak loyauté ak engagement ak détermination parce que buñu ko défé loolu bu ko waxé ñëpp la ci woon buñu ko défé défonuñ ko président de la république Macky Sall waye Sénégal lañ koy def réew mi ñun dañ ko bëgg fonk kenn gënuñu ko kenn ku gis liggéey bi nga xamné son excellence def na ko ci réew mi nga xamné Sénégal dañoo wara takku protéger ko takku consolider li nga xamné def na ko bo xolé way yow ñun kañ la courant gëj coupé kañ la gëj yeen way ko di wut ndox ay coupé di wut ndox ngay tok ay juroomi fan sa robinet du top ndox lolu kañ la fi gëj am zigay sor da ngay xeyé fi dem agné ji fofu ndax moy président Macky Sall tabax kenn soreto fenn tabax na ay pont ay auto pont ay piste rurale amna ci ay gox yo xamanteni ñom ay génération génération xam nañ ko waye seen ma musu ñoo gis tali buñu xeyé gis tali président Macky Sall mo tax bu auto duggé seen gox président Macky Sall mo tax limu tabax ci infrastructure kenn xamul lu mu toll et pourtant réew aduna bi metti na lool ndax covid bi dafa am lu mu créé crise économique fepp la am bi covid bi wesso guerre Russie Ukraine bi ñom am lu mu créé waat waye nak gatte nga la mo bi nga xamantene ku ñepp bëgg am comme président de la république ñun Sénégal ñoo xam ñu dem Russie am lu mu fa rek dem monde bi yëpp diko ko santé diko ko gëreëmé am taxaway bu mu taxawal Afrique nak dépendul ñu fepp lepp lo xamné am nañ ko ci covid bi ci sous région bi yëpp président Macky Sall mo taxaw xex Union africaine liggéey bu mu fa liggéey ñepp gis nañ ko tay ji bu dul won mandat bo xamné bu ñu teural la ba pare bo jéxalé keneen dafa wara ñew tok kon dañ koy yokal kon bu ñu nangu mu def kon ak koku bu ko amé nañ ko tey dama ñu mom ak limu waxon mom ak limu bëggon loolu mom la waye ñun am nañu liberté né mom lañu bëgg mom lañu taal mom lañu ko nek mom lañu bëgg bu ko nek tok wala amu ñu liberté bobu képp ko xamné da ngay xex droits humains da nga wara respecter liberté wu peuple bi millions de personnes yi top président Macky Sall yépp ñom xana bokku ñu Sénégal ñom libru ñu ñom am wone waru ñu am liberté choisir ñom sen règle de jeu yi ñuy wax dañ koy liré lum leen arranger ñun règle de jeu ñu liré ko lum ñu arranger légui ñi nga xamné ñoo yor prérogative atté la dañu leen bayyi ñu atté ndax nak en 2012 ñooñu bu ñu atté président ak ñu né ay tata pour les ñu top leen ma ñu dem campagne kon nak ñepp ñu taxawé non ñi nga xamné ñom ñoo wara atté bu ñu atté ñu laaj peuple bi bu boba nak ñu xol li ñuy def waye nak fi ñu toll ñun ñi nga xamné ñoo nek alliance pour la république lepp lu way man fi diko def président Macky Sall mo tax ñu man tax lool moy réalité lepp lu nit man diko def fi président Macky Sall mo tax na man ko kon nak nañu délo dar bi foromam na nit ñi wacc muyé le mayo lool moy dëkk nañu wajeul
de carte mënulo monter comité nga jënd carte ku mëna monter comité nga defal sa 50 personnes monter sa comité ma ngi lay féliciter ci ligéy bi ngay def ñepp na lepp ci ci ñu lamp ram comité yi ñu monter ma sha Allah lool lañuy xaar ci ligéy bi techniquement ñepp normal donc nak ba ngi lay féliciter di féliciter femme nga andal di ñepp di féliciter sa équipe dila wax ni sene que le début na ligéy bi continuer man xam na mercredi inshallah dina monter mané samay comité ah bu ko défé ñu def tour passer à celle les 20 unités ku ci way paré rek ñu and ak yow ñu monter comité bi bu ko défé ñu dem takko ci loxoy suñu leader mo sa excellence de président la ci gëna ci taw ma ngi leen di gëreum di tax di leen sant jërëjëf merci beaucoup jërëjëf mais dara ñaan di ko ak ki de droit inshallah ñu ngi wax ni ni la ñëwé kon dédé bu ñu leen ñu baax ci sama xawar ak quoi ak Moussa ak Jaay ñandal yépp ko ma tay nak monté nañ fi trois comités yu baax té lolu je pense que yo am solo la je tenais à préciser que monté nañ fi trois comités yu baax j'ai invité que trois comités yu baax donc on est parce que trop sévère parce que aussi ci sama crédibilité lay préparer moy yobul len ay comités yu baax donc lolu nak da ko xéx ba ko fi monté comité yi mu nek ay comité yo xamné comité ñom ak on est dafa spécifique moy tous les membres de ces comités vote à une individu té lolu yu am solo la lolu da ñaara bi ñoo ci dëkk yi ma lay wax né ma ngi and ak ay conseil du jappay ñoo ngi lay tok bu ko légui nek ay militants yu engagé kess rek yo dara mais askan dañ koy def de manière volontaire donc lolu aussi da ñaara bi ñu ñëpp aussi ñu dëkk tamir da président Macky Sall bu ko tapalé ci li wa passé ci ñor mo dal wa passé bu ko def mo am tout ay ki sama xeyr la yoy non ñu ñu dëgg ci cambéré ñu ñoo passé mo té ko ñu dëgg ci passé ñu ñoo cambéré ñu dëgg patwa ñoo era ko lolu day wone né li transparence li amul tapalé li amul tapalé ku amul ay nit bu bëru won na ñu dé da tay inshallah ñu ñu ñuy transmettre moy lu baax lo xamné suñu jëlé ci président né kat ñu ma sax la dégg ni ñu koy def ci ligéy bi mu tay donc légui dañuy rek def la remise symbolique peut-être avec la dédice monsieur Wassir Ndiaye ñu ñu standard bu baax alhamdoulillah.